mbokk yi seetaan asalaamaaleykum maa ngi def vidéo di jéggalu di def aussi ay précision ci gàttal nit ci bi nga xam ne xawma lu dul moom muy journalisme bu ma Seyd Mouhamadul Moustapha Sy waxoon ma bàyyi ko tey kën du ma déggat mu wax ci lii nga xam ne maa ko taxawal muy MMD Média bis ni ki tey mettre naa ko à votre disposition yéen njabootu Seyd Mouhamadul Moustapha Sy man lu ma yëg nii dina tax ñaari njabootu Serigne Moustapha dëngoo man génn naa ci loolu kon mënu ma nekk source bi loolu mooy tax man bu fekkee dama nar a nekk source boo xam ne dina am kenn ko mer te nekk njabootu Serigne Moustapha man sukk naa samay bëtu woowu jéggalu la parce que aw ma man ku dul moom man gëw ma ku dul moom damaa traversé lu nekk lu mu dul wax ci kaw ndax moom ndax sama xol bi moo ko fees dell xëy na ci wàllu interprétation li may yëg ci information mun na bañ a daj li may tontu ci nit ñoo xam ne dañuy wax ak man directement pour tester ma di leen tontu xëy na mun na bañ a daj sama première sortie ci ni duma commenter parce que maa ngi doon wax ak waa Leral TV yi nga xam ne ñoo bind ci seen page Facebook pour man centrer man ban position lay jël te man dama mus a wax ni fépp fu Sëñ Moustapha Sy toog du ma fa yëkkati kàddu parce que kenn amu fa kàddu benn kàddu moo fa yëkkatiku te mooy bosam dama mus di wax ni du ma mus a commenter ginnaaw kàddu Sëriñ Moustapha Sy waaye bu ma gisee ku wax naka sudul noonu ci moom ma tontu la loolu moom sa nekk sama slogan ba tax na kàddu bu jibee ci moom du ma ko commenter fu mu nekk itam du ma fa yëkkati kàddu loolu sama principe la man ñooñu bind loolu laa tontu ni leen commenté wu ma waxuma ba may lu xonq ba tey Moustarchid laa doon gëm naa projet bi ban projet bi ñu boole ñun ñëpp bi Serigne Mouhamadou Moustapha Sy wax ni képp kuy góor mën na ci bokk ñaareel bi ci des émission 1 heure de temps la ñu capturé benn écran bu lu matul 1 minute ci ñi nga xam nañu communication c'est un peu bizarre waaye loolu amul solo li am solo mooy tey démb ëllëg Moustarchid lay doon parce que damaa xamul lu dul moom te comme moom laa te xëy na ci sama kàddu wala sama taxawaay wala sama doxalin am na ñoo xam ne yëg nañu ci lu leen neexul maa ngi tuub maa ngi jéggalu parce que awma benn soppi bu dul yéen amoo leen benn soppi bu dul man ñun ñëpp ñu bokk amuñu benn soppi bu dul moom kon mënu ma am lu leen naqari ci seen xol di jóge ci man ma koy nelawaale ndax man yéen laa am ñu boole ñu ñëpp amuñu ku dul moom sama gars yi ma gënuñu ku dul Serigne Moustapha loolu nga leer ci seen bopp sama alal sama njaboot sama dund lépp moo ko moom te loolu ba ñuy défendre cause boobu suñu dund weesuwul daanaka ñeenti at ba suñu jonn yàlla tey kon atabbu aqwa min tatabbu'in métier bii ma nekk di journalisme bu fekkee moo nar a indi xajamte ba am ay kàddu yu génne ci man ñu def leen di déranger noppi naa ko bàyyi ko parce que ëllëg dul Seyd Mouhamadul Moustapha organe de presse bii nga xam ne man maa ko taxawal bu fekkee jàpp ngeen ni mun na leen rendre service mettre naa ko à votre disposition wallahi wal azim fa wa rabbu Muhammad noppi naa ko mettre ko à votre disposition ngeen def ci lépp lu leen neex ci service u Moustarchida bi ma juddoo dama am nattu juddoo ci milieu bu xat jàng ci milieu bu xat màgg ci milieu bu xat lool boo xam ne da ngay traversé loo xam ne ci wàllu sa formation di nga am benn
dëgër booy dëgër ci li ngay gëm sa xol nga téye ko mais mën a adopté dund universalité adopté ak n'importe quelle situation mbokk yi man mënuma lu dul di leen alerter ci bu fekkee gis naa ci biir ñu def politique ñu la ñuy def xam naa ko waaye la ñuy def itam sincèreul bu ma génnee cadre boobu njaboot rek laay doon bu ilaa yu ñu diini képp koo xamante ni bii dégg nga ci man benn araf boo xam ne yëngal na sa xol am nga ci mer man jóg maa ngi sukk di tuub di jéggulu ci barke sëñ Mouhamadou Moustapha Sy ñu ñu yaakaar ñu ñu amul ku dul moom ñu ñu wéeruwul ci kenn ku dul moom uma ci benn xërëf ku wax lu naqadi kenn uma benn jubluwaay ci wax lu naqadi kenn mukk ci àdduna ndax nit du toog ci bànqaas di ko gor mënul nekk li ma waxoon lay bamtuwaat sama bakken sama dund sama am-am sama avenir ba sama ëllëg mu ngi ci loxob Seydou Mouhamadou Moustapha Sy yéen ñi ma ko bokkal kon yéen ma moom pourquoi ngeen di am lu ma naqadi ci man ma koy nelawaale du ma ko def ndax yéen laa am ñu bokk ñu ñëpp am Seydou Mouhamadou Moustapha Sy tuubal naa ñëpp baalu naa ñëpp et nekk nag à votre disposition dites-moi ce que vous voulez ci seen communication ma taxaw ci ba mu mat ce que vous ne voulez pas ma teg ko ci suuf ndax man sëñ Moustapha rek laa bëgg moom rek laa gëm moom rek laa am moom rek laa am kon ku ma ko bokkal su ma yëgee ne am na lu ko metti te ñu xam ne ñëpp coonoom ñun ñoo tax mënuñu ci yokk leneen sukk naa ci kanamu ñëpp baalu ñëpp bu fekkee am na kenn koo xam ne yëg na ci man ni kàddu jib na te neexu ko ci biir xadra bi baalu naa ñëpp ak sukk naa jéggulu ñii ci kanamu ñëpp jéggulu naa ci kanamu ñëpp jéggulu naa ci kanamu ñëpp yal nañu yàlla def ay mustarshida ila abadal abad yal nañu ko yàlla def ba yawma yunfaqu fi suuri fatatuna afwajan incha allah ñu yeewu ci suñu taxta zillil murshidina incha allah loolu la ñuy ñaan te loolu la ñuy mëbët ñu ngi jéggalu ñëpp ñu ngi baalu ak ñëpp gis nga tey li ma wax fi lay jeexale man sama dund ak sama métier bi mettre naa ko à votre disposition sama organe bi ma taxawal mettre naa ko à votre disposition je suis à votre écoute nekk nag fi ma nekkoon toujours ñu nekk njaboot incha allah ba faw salaamaaleykum wa rahmatullah